waaye dama leen di indil sargalu Yewwi Askan Wi yéen waa Ziguinchor tey am ngeen gan teral ngeen gan yi itam gan ñi nag muy leaderu Yewwi Askan Wi bala may wax seen message ak li indi seen ñëw tey dama leen di féliciter ñoom ndax fan yële ca gannaaw dañ leen a tamoon ndëmm ndax da ngeen a jëloon seeni téeméer dajale ko bi Cheikh Tidiane Dièye yi tuddee 245 millions rek gaa yi jëfur naan dañuy tas coalition bu baax bii coalition bi nekkal askan wi coalition bii leen nekkal coalition bii taxawal askan wi ñu daal di tiit waaye yàlla du nit yàlla dem ba démb ci suba ñu bàyyi yoon yi bàyyi hôpitaux yi bàyyi autonomisation jigéen ñi bàyyi pauvreté bi gangréné le pays daal di ñëw ni ñoom jël nañu 3 milliards 500 millions pour dañ koy def ci campagne locale yi est-ce que loolu dëgg la est-ce que loolu d'accord ngeen ci te loolu nag bokkul ak li ñu sàcc bëgg koo yóbbaale ndax dañ leen wax ni leen directeur bu gañewul ñu dàq la dañ leen wax ni ministre bu gañewul ñu dàq la détournement yi nekk à foison bettuñu sax ndax détournement yi nii mu nekkee ba trésor public mooy nguur guy daanu loolu xam nañ ko waaye nag yàlla àttan waaye message bii nga xam ne moom la ñu ñëwee tey muy seen ñëw seen toogaay bu rafet bii yéen waa Ziguinchor waaye Yewwi Askan Wi dañ leen a indil message bi ñu leen jox mooy message yu sargal ci seen doom ju baax di sunu doom muy Ousmane Sonko jar na message nag jar na ñëw ndax koo xam ne yàlla daf koo bind muy doom am utilité ci démocratie bi am utilité ci askan wi am utilité ci réflexion am utilité ci courage am utilité ci ni mu réorganiser la classe politique qu'on le veuille ou pas loolu moo tax su dara jógee jëm ci moom rek spontanément la nit ñi di formé wu en bouclier parce que dafa am loo xam ni mbooloo mi nañ ko waxante mooy am na loo xam ne kenn nangootul ko Macky Sall lu jóg rek mu dogale loolu kenn dootu ko nangu loolu moo tax Ousmane na sa xel dal yaa ngi gor nga waaye yaa ngi ànd ak ay gor jàmbaar nga mais yaa ngi ànd ak ay jàmbaar waxuma la utilité bi nga am ci ñun opposition bi waxuma la utilité bi nga am ci askan wi waaye say noon sax am nga ci ñoom utilité waaye yow Ousmane Sonko yow boo existé wul woon lan mooy doon discours waa APR Amanda ndax ñoom seen discours yëpp Sonko wax li Sonko dugg fii Sonko def bi kon nag am nga njariñ ci ñun waaye am nga njariñ ci waa APR ci ñoom sax nga ëpp njariñ amuñu discours ndax kenn du taxaw ci kanamu mbooloo mi yéen askan wi naan leen de sàcc naa leen kenn du taxaw ne leen liggéeyalu ma leen kenn du taxaw ne leen moom mësoon na jàkkaarloog ñun ca dialogue ba ni ñu bàyyi naa njuuj njaay waaye soo ko bàyyiwul looy wax askan wi lu dul Ousmane Sonko dugg fii toogoon na ca xarit defoon na lii donc nag Sonko yal na la yàlla sàmm su boobaa nag bu ma leen joxee message waaye Yewwi Askan ba pare damay wëlbatiku nag yéen samay mbokk en toute légitimité nag ndax dëkk soo fa dëkkee jur fa ay doom ñu jural la fa ay doom dëkk booba mën ngaa wax ak ñoom les yeux dans les yeux yéen waa Casamance jël leen seen ay responsabilités à partir d'aujourd'hui dootu leen am jàmm bu leen kenn divertir bu leen kenn déconcentré concentré wu sur cette chose là au soir du 23 ngeen confirmer Ousmane Sonko ndax li Sénégal yaakaar ci moom li Sénégal yaakaar ci moom yéen ñi ko jur yéen a koy confirmer bu leen kenn distraire dinañ leen andil lu ne dinañ leen wan lu ne xam nañ sax ñi nga xam ni taxaw nañ leen parce que kii wax na léegi suufu ñaasiya bi am na koo xam ne jox nañ ko alal ju bari le problème nag mooy yu bon yooyu toujours jigéen lañ koy sant pour mu ñëw jël loo xam ne bu ëllëgee si biir bu ngeen ko freiné wul day daanuwaat ci seen kaw bu leen kenn divertir na ngeen concentré wu ci li ngeen di def ndax am na loo xam ni Ousmane Sonko baare na ko
mooy di caricaturer Casamance lu ñu yëkkati daal dee ni waaw Casamance la ko waxe donc dafay indi un esprit fractionniste kii xamul loolu te suñu imam bu baax bi wax na ko démb imam ratib bu Bignona imam Ousmane Fansou Bodian nee na ko bi nga ñëwee waxoon ni Joola ngay liggéeyal soo ko waxoon duma ànd ci sa projet mais danga ni sénégalais ngay liggéeyal te ba ñu commencé daal di ne doo ko bandum la ne duma bàyyi kenn ak Fuuta ndax sama maam Ulay Sow Fuuta la dëkk ba ñu commencé daal di ne moom de Joola mu ni leen maa la gën di waalo waalo ndax rawaan maamam la Xadigom Paal la dëkk kon kii le sénégalais de demain bu Cheikh Aliou Ndao doon wax kii moom mooy sénégalais loolu moo tax waa Casamance sas boobu la leen Sénégal sas pour ngeen confirmer man élection locale yi tuddeewuma ko la victoire de Ousmane Sonko dama ne la victoire de la confirmation parce que def na ay preuve am ci Sénégal def na ay preuve am ci fiscalité def na ay preuve am ci impôt def na ay preuve am ci économie def na ay preuve am ci transparence def na ay preuve am ci bonne gouvernance am na courage démocrate la loyal na ànd ak ay nawleem li ci des si yéen a koy mottali li ci des yéen a koy mottali au soir du 23 janvier yéen a koy mottali bu ñu leen divertir xam leen ni 14 jours rekk ci des teel leen a jëli carte yi veillé leen bu kenn xaar kenn dem leen def porte à porte waxtaanee la ku ngeen mën a waxtaanal man sax ci suba bi ma defee marche bi ba pare sama xel bëggoon naa dal mais comme ñii dama leen a pratiquer sama xel du dal mukk ci ñoom bu leen naagu bu kenn naagu parce que seen alal lañ yor te xaalis doxul jàmm te benn bis nag bu dee tungoom juróomi at bis boobu day jar a waajal wasalaam